asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. soxna si moo nekk di viral ci internet bi am ñuy laaj nag ndax nit la am jinne la. man nag li ma gëm mooy du nit. li tax mooy dafa am lu mu def loo xam ne jinne koy def nit du ko def. soxna si dafa ñaan dafa wàcc ci aéroport Amérique ñu xool passeport am ne ko foo jëmale ba réew bu ñu wax Forensa bi ñu ko xoolee ci cartographie àddina bi réew mi existé wut lépp ci kaw terre bi ñuy dund ñun ci planète bi néew ci. bi ñu xoolee itam passeport valable na ay réew yu bari yoo xam ne kaseel nañ ko te kay yooyu nekkut ci àddina bi ñuy gëstu Forensa fan la nekk def ko ci benn place. biñ ne ko sax yaa ngi Amérique dafa mel ni ku tiit ku jaxasoo loolu day wane ne kon moom du nit. ñu tëj ko ci benn place nga xool ay mbiram ñëw fekk ma ne mes dem yoonam loolu jinne koy def. jinne buy ñëw ci barab mën naa jaar amaana fi nit ñi di jaar waaye buy delloo du jaar fa nit ñi jaar maanaam buy ñëw mën naa jékki-jékki rek ne cëpp dox tuuti nga xool gis ko. buy demee tam mën naa dox tuuti nga di ko xool waaye boo defee benn farante seconde mel ni ku sëgg sa téléphone masalan wala nga gëstu wala ngay wax ak kenn da ngay xool dootoo ko gis day jékki-jékki ne mes maanaam doo ko xool mooy xool waaye soo amee sa bët duggatu ci moom rek dem na léegi nag mu jékki-jékki ne capp moom ne ci sa kanam waaye mu jékki-jékki ne fas dana koy def waaye en général yooyu buy faral di def yenn kii wala kuy jëflanteeg moom lay def noonu waaye bu dee nit nga xam ne bëggul nga xàmmee ne moom jinn la naan noonu lay ñëwee leen day jékki-jékki ne cëpp dox tuuti yegg si bu nga defee li muy def ba noppi dox tuuti bu dee lu mel ne ku génn bunt bi bu génnee rek daan fes dem nga xam ne bu ubboon bunt bi tey xool doo ko gis par rapport ak nit xam nga nit moom bu génnee fii di dox man ngay sa bët mën ngay tegu ci moom ba mu jàdd wala gisatoo ko bu dee ci oto noonu waaye bu doon jinne tey bu wàccoon ci oto sax boo ubbiwaatee di xool bu wàccee rek buy tiire boo dem na wala ngeen rompante tey bu ngeen rompante woon ba nga wan ko ginnaaw boo gëstoo doo gis kenn nee na fes dem yoon loolu kon da koy faral di def. muy lu bare mbooloo damay wax ne képp kuy commerce wala bépp barab boo xam ne mbooloo dañ fay daje dafa liggéey di fa ñëw di fa lijjanti dara wala ñuy kii dañ fay faral di ñëw moo tax ku fay liggéey bàyyil xel bu baax moytu tooñ rawatina jàpp sa njàmbur bañ a toroxal kenn baa nga humilier kenn baa ngay gëdd kenn baa nga di ko def lu mën a ñàkk soo ko defee mën ngaa lor sa bopp ndax ña fay ñëw ñëpp duñ ay nit kese même bu doon ay nit rek ay nit. am na ci nit ñoo xam ne am na leen yàlla kii te boo leen defee lu naqari mën nañoo fay te fay gu mën naa am ñoo xam ne yàqul nañ dof nañ wala ñu yàqule te fekk lu mel noonu diggante bu gàtt rek nekk ci oto amante nit problème wala fa ñuy liggéey nit ñuy jànne ko ñàkk kersa moo xam ci bureau yi wala ci hôpital lu mën a doon nit ñëw nga ñàkk kersa mën naa def loo xam ne yow sa àdduna fa lay jaari yàqu léeg-léeg sax am na ñoo ci xam ne boo defee seen àllaaxira mën na faa jaari yàqu waaye kon loolu mën naa bàyyi xel. kuy commerce ñaare danga may client yoo xam ne duñ ko war surtout bu dee commerçant boo xam ne dafa clientèle dafa bari ay client lool mën a ci am ay client yoo xam ne jinn lañ di ñëw di jëflante yow di jënd yow di jaayee ne yow amaana mën nga leen ba ñax wala mën nga leen ba waaye léeg-léeg su fekkee yaa ngi bàyyi xel dëgg daal da nga xam ne kii daal est-ce que nit kese la léeg-léeg nag ñoom dañuy ñëw ci melo woo xam ne dañuy ñëw ci melo koo xam wala koo xàmmee léegi dañuy def na xam nga nit léeg-léeg nga naan diw gis naa la barab sàng wala gis naa la marché wala gis naa la fenn wala nga di wax kenn maanaam du man de déw moon marché wala déw moon foofa nga ne ko du yow ba ñeme cee weranteeg moom sax kon de niiru am na fekk maanaam kooku da koo niiru mën naa nekk sax jinne jël jëmmam loolu dafay faral di am bu dee Tuubaa ji lu fi bari la surtout rawatina wetu jumaa ji ci sowu bi Daarul Xuddus jëm constitution yi bu Daarul Minam roq yu ginnaaw foofu noonu ak bu dee côté Ndaamaatu gii ak Kër Ñaŋ gii mu nekk wetu yooyu ñu xam ba xam nañu lu bari ay jinne lool sax moo tax ku fi nekk yenn yu bari dee ko moytu dox yenn heure yi timis ak njolloor rawatina nga sol loo xam ne bu dee jigéen nga sol goo xam ne ngelaw mën na laa jaar fu nekk nga dugg léeg-léeg nga sama biir bi day métti damay perte place sama bi day métti damay def lii damay def la fekk yaa sarax sa bopp te yëgoo ko rawatina nag bu dee marché yi marché moom boo nit bu fay dem lii war naa jàpp ba noppi def muslaa yi ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ndax marché mooy place bi nga xam ne mooy place bi ëpp ay jinne te jinne yi fay nekk daanaka asséral yi yàq lay doon
moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa tere maanaam njëkk ci marché ak mujj fa njëkk fa ak mujj fa teel faa dem lool ak yeex faa jóge wax léeg-léeg nit ñi maanaam kiiraay yàlla doxale suñu digg ak ñoom su ko muri woon ba nga gis ko danga naan kon boo demee ci marché bi danga naan kon nekk fi ay nit nekkuñu fi marché bi li muy bëri bëri xumb ceew ceew nit ak raj loo ci buñ la mënoon kiiraay ba gis jinne yi danga naan kon fii nekk ay benn nit a fi nekk nag jinne yi bari giñ bari man ngay dox di sonte ak ñoom di ñëw dugg ndax ñoom dañoo xëy dem ci marché bi di jënd ak jaay ak ñenn ci di def may noonu n'importe quoi moo tax mu mat a bàyyi xel boo fay dugg jàpp ba noppi muslaay yi nga war a def moo tax bàyyi xel bari na nit koo xam ne la ko gàllankoor ci marché ba la jóge bu dee ci garage yi noonu itam ndax dañu tukkee comme yëpp léegi da ngaa xam jinne di naaw ak déedéet dañuy jëflaan ni ñii nit ñi di jënd ak kii yëpp di dugg ci oto yi yëpp chauffeur yi dañu leen faral di gis rawatina bay taximaan yi nga xam ne ñoom dañuy dugg dañuy dew ba yenn heure yi dañuy gis taximaan boo xam ne léeg-léeg bu yëpp koo xam ne dana xam ne kii du nit wala nga jëflante ak nit koo xam ne da nga xam ne kii soo bàyyi xam ne naan est-ce que kii wala koo xam ne mas naa jëflante ak lu kaabu mas na koo dal danaan kii est-ce que nit la ak chauffeur camion yi nga xam ne dañuy def ay long voyage guddi gi ñooñu itam dañuy faral di gis jinne am na ñu leen gis comme ci alxuraan li yàlla wax ne moom dañ leen gis fu ngeen leen foo xam ne du ngeen leen fa mën a gisee loolu xaysu googu moom sarf jamono la sarfu makaan ñu ngi toog ci place yoo xam ne yéen di leen jàkkaarloo yéen di leen gis te yéen mën leen a gis loolu yàllaa ko def moo tax yàlla mu musla ñu waxutal ñu ay musla yoo xam ne mooy dox suñu diggante bi duñ ñu mën a lor waaye am na ñu leen a gis du ñëpp comme ni ñoom ni leen yàlla defee capacité ñu mën dañu gis ñoom dañu mën leen gis loolu yàlla la ndax buñ leen mënoon a gis musi mën naa am ci ñun ndax duñ mën a àtte melo bi leen yàlla bindee yu demee noonu duñ ko mën a àttal moo tax suñu bëggee def ak caay-caay dañuy am melawu ñaaw ku mel ñu bëggee jommal li wala ñu bëgg a yàqu suñ bëggee ñëw nag jëflante yow mën a ñëw melaw nit koo xam wala koo miin ñëw jëflante ak yow ngay jaay jënd ak jaay wala seq ay mbir yu demee noonu moo tax boo leen ko nekk ci place publique ak fu mu mën a doon di jëflante gi nit maytul di jànni kenn baa ngay gët di kenn baa nga di ko def naka sudul noonu ndax ñi ngay jëflante ñëpp du ñuy niti kese comme ni ma ko waxee léegi ak yeneen yu bare man daa mas naa koo gis waaye gis gi nag du gisul jëxëran bon daam tur ma doon wér du turi jinne nag du turi jinne daam tur ma doon wér ba ñu wan ma ko waaye li ma jubloo wax rek mooy am na ñu leen gis man am na ay nit xam naa ay nit ñu bari boo xam dox bokkuñ toog nañ di waxtaan jin ñoo xam ne jëflante nañoo ñoom mën naa fee tudd ay nit ñoo xam ne su ma leen tuddoon ñu xam leen gis ko du lu jafe waaye nag daanaka taxu koo am njariñ su fekkente ne maanaam migoog dal waaye en tout cas lu ma ne xew mooy soxna si moom du nit moom man li ma gëm mooy du nit ndax dafa def passeport bi fi mu jëm réew mi jëm nekkul ci àddina bi biñ ne ko yaa ngi am rek mu mel ni ko tiit ñu tëj ko ci place mu jékki-jékki ne mes loolu yëfi jënd la jënd mooy def noonu ni ma ko waxee buy ñëw mën naa jaar fi nit ñi di ñëw jaaree waaye suy dem mën naa bañ a jaare bokk ak nit ñi ni ñu demee loolu day fam léeg-léeg mu jékki-jékki ne capp ci sa kanam jékki-jékki ne mes loolu nag léeg-léeg daa am yu koy waral rek waaye su fekkee comme yi yu mel nii la nga xam ne daanaka ci aéroport yi wala ci garage wala ci marché yi moom day ñu mel ni ñëw ni ñu ñëwee léegi wutale kay rek mooy dellu da ngay jékki-jékki rek dootoo ko gis mais mu ne mes demee mes gi nag seen bët du ko tege maanaam su bët soo mel ne lekk ci dara tuuti rek ba sa bët tigut ci moom rek mu ne mes da ngay wax rek dootoo ko gis wala nga gis dootoo ko gis